acca salaamaaleykum mbokki internet yi salaamaaleykum mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey ñu ngi fi nga xam ne mooy CNG fi nga xam ne fi lañ ko dabbee di def fi nga xam ne fi lañ ko tàmmee di def ci diggante Mbar ak jama Kër Massar Mbar Thiaroye-sur-Mer nee naa la loolu day neex Thiaroye waa Kër Massar nag fu ñu dajee rek day neex waaye nag le 5 février lañ jëm fële ci arène nationale kan moo woote ki nga xam ne mooy Zal business production waaye balaa boobu xaar ma bàyyi Mbar mu nuyu Mbar nuyu naa la. waaw lay fay. di bëggee waat sama waa koñ ziar. di sant sama ñaari waajur. di bëggee ñëpp. waaw di waxaat rek laamu ji seen laamu la di woo waa Thiaroye yëpp. bëggee waa Thiaroye yëpp di leen woo laamu ji seen laamu la waa Feeraay waaw mën naa ko Torino ñëpp maa leen di woo laamu ji seen laamu la waaw lii laamu dëkk la. waaw ndax bii mooy sama premier jéem te damaa war a firnde. noonu la demee nag. tey mu neex. waaw salaamaaleykum. maa ngi lay ziar. waa delloo ziar bu wér. man la Jama écrit Kër Massar mbooloo. maa ngi gërëm ñëpp di gërëm ñoom Diallo. di woo waa Kër Massar. waa Diouroup région Fatick ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi ñu ñëw jàpp ci bu baax a baax. wax ndax instant yi nii soxla nañ jàppale bu baax a baax lii mooy suñu premier combat te mooy loolu noonu dañoo soxla ndam. la premier combat sa premier génn. kii du am dara. gis nga kii. kii sama grand la. damay ñëw rek mu xajal ma jaar. waaw du dijj dëgg rek ko. instant yi maa gën a soxla fuuf. incha allah rabi bala 5 rek incha allah. incha allah c'est le 5. du yomb de. du yomb de ku nekk sa premier combat. la 5 mafia bee ñëw. jege si ko fii ma xool. ne ko la 5. ne ko la 5. waaw la 5 grand bi. mafia bi mooy ñëw. incha allah. bu diis gànn bi. incha allah incha allah. yaa ngi comprendre. mais kii ñeme na la de. waaw baax na waaw. ñu may nekk la ko gën a diis fuuf. incha allah. looy wax ni. Bakki Seydina ma xam ay Ahmed Dem 2 maa ngi koy nuyu maa ngi ziar ñëpp. nuyu ñoom Batika. saa ma la jàppale la xam ne jàpp naa la. incha allah incha allah incha allah ay ñoom mbay délégué. waaw xam nga ne Kër Massar ku ko xam nga ñoom Hamza. xam nga gars yi ñoom Lac Rose ñëpp ko xam. waaw comprendre nga. ñoom rëg-rëg lay nekk. boo nee Thiaroye rek tëj na làmb. rëg-rëg. boo nee Thiaroye rek tëj na làmb. waaw incha allah rabi Thiaroye lang soreetul. incha allah le 5. soreetul. gis naa la bu baax a baax ngay de amul benn problème bàyyi. booy wax xool ma kii du dara. man xale laa dama gëm sama bopp xale bu ndaw laa. te bu jour làmb ja ma koy wane. incha allah incha allah incha allah. nee na ku ñu doon garaawul ku ñu doon duñ ko wax kenn bu jour ba incha allah di ngeen wax di ngeen xam kan mooy kan. waaw incha allah Kër Massar tamit xam nga mbëbës bi mooy Kër Massar. ñii moom dañuy xeex gratuit ñii dañuy xeex gratuit. kon garaawul bu dee dañuy xeex gratuit amul benn problème incha allah rabi. incha allah rabi amul benn problème. ki waa Thiaroye la ko waa mooy loolu. nu mu nee tekk nii. làmb ja noonu lay defee tekk. incha allah Kër Massar nga wax làmb ja bu ma dugg see. Kër Massar nga wax de. bu ma dugg see. wuy ma Kër Massar. ay bu ma dugg see. ba waa Thiaroye topp ma. xam nga waa Kër Massar de. ba waa Thiaroye topp ma. Lambaay Kassel Ngeesu Oresi. Langsar. incha allah rabi. jàmm gën Langsar. waaw Langsar. rawatina waa Kër Massar mbooloo ñoom Hamza. ñoom Assane Saka Dior ñoom Lac Rose. ñëpp la ñuy woo ci combat bi mu ñëw jàpp ci quoi. ak autorité yi yëpp. waaw man kenn rek laay woo. waa di bëggee waat sama grand yëpp. waa di bëggee ñëpp ay Adou Faye waaw kooku moo. di nga gis kii ba yëpp ko jaaxal na ma. waaw kii sama grand la kii day ñëw rek xajal ma jàll. moom mag fuuf. man 2005 laa. bu bëggee ma may ko. 2005 xale bu ndaw. waaw xale bu ndaw la incha allahu rabi mais incha allahu rabi xale mag ne ko mag mooy bëre. l'expérience face à la jeunesse. incha allahu rabi yow daal gaynde préparé lépp ñun moom pare nañ préparé lépp. Kër Massar de moom tapet dëkk fa moom. ñun dañoo judd fekk ndox mi si tefes bi. taatu tefes bi lañ dëkk. déggoo lu ma la wax de ñun Thiaroye deret Thiaroye mooy daw suñu yaram. waaw xam nañ ne deretu Thiaroye la mais Kër Massar tapet dëkk fa laa wax. waaye Kër Massar daa am bandi. bu bëggee nañ dund mafia ma ak moom. yii nga dund ak ñiy bandi. Seydina Mohamed lu nemee teg nu tekka. mafia bay maam de. yaay kii lii la am ci combat bi lii. kii du sa yaay kii yaa ko mag foofu. kii du sa yaay. kii lii la am ci combat bi incha allahu rabbi kii mënuñoo téye. bilaay walaay kii mënuñoo téye wóor na yàlla. Kër Massar de tapet dëkk fa waaye kii ñii dañuy xeex gratuit laa la gratuit. amul benn problème jokko maa jor jokkor leen. ñu lébu yi ñëwee day xaar. waaw. yàlla baax na ñaan xaar rek bàyyi mu feetoo ak wax ji rek amul benn problème. ba bés fukki pencam Dakar yi da ngay bëreel borom fukki penc ak ñaar yi. man mii. ñii ñooy borom fukki penc ak ñaar yi. kii saa li ma yor xëjal ci moom.
du ay fo du ay caaxaan ñi ma wër xejul ci moom kat yi ñu Caaroy. te waa Caaroy fan yii dañoo téye lamb rek comme waa Kër Massar niñ téye lamb bu ñuy ñëw ñëppay ñëw. xam nga ne Kër Massar ragal dëkku fa. kan mooy ëpp mbooloo. maa ko ëpp mbooloo fuuf. ñu dox dégg nga de. nañ dox loolu maa yow. bisimilah. léegi ku ëpp mbooloo ku ëpp mbooloo yàlla na ko yàlla may ndam. promoteur bi mbooloo la bëgg man de moom damay signé. mu ngi dégg mu ngi promoteur bi du teg trophée man maay teg trophée promoteur bi combat yëpp da cee teg trophée. ku ëpp mbooloo da lay doole xaalis. déggoo sama dëkk. ñoo ngi door a am combat ci lii nii dañ kaa yàgg yaakamte. waa Kër Massar depuis boobu ba léegi ñu ngi may wax ay waxu combat léegi nag seen combat bi taxaw na. moo ngi ne seen combat la dañuy rang di def buum di ñëw. depuis man xale bu ndaw bi. waa Caaroy daa jege rek ñii dañuy dox dugg. déggoo lu ma la wax de kii bu bis baa du suba teenam si bunti la ñuy taxaw di ma xaar. incha allah. bàyyi sëñ Bamba. wala baax na bu mu daw rek. waa di sant waa. kii nag ñii xamee woo leen daw kii dina daw bu mu daw rek. Caaroy bu mu daw rek loolu rek lañ koy ñaan bu mu daw rek. bàyyi alxuraanu karim du ma daw du ma puus. incha allah rabbi yàlla baax na. waa Caaroy moom duñu daw moom mosoo leen a gis. duñu daw duñu daw ñooñu Reug Reug mooy seen kii. kon nag alhamdulilah yow kay laay bañ nga dem ñu ne. Reug Reug xam fu boo demee nag ko laaj fu mu fan la jàngee bëre. non non nga lay wax ne Fatick laa jàngee bëre ñëw Caaroy. caalan la jàngee moo kii bàyyi ko kii bàyyi ko foofu mu naan ay Fatick ak même Fatick loolu amu fi de ñun bu ndaw bi la danoo judd fekk laam suñu dëkk. waaw yaa ngi comprendre ñun ku nekk ak ay Ahmed Dem ay Batika waaye kii noo mu dimbali. ñoom séeréer a jégum. ba ki Seydina Muhammad bis ba dama koy daan ba jox ko mboq mi. incha allah ñoom séeréer a jégum. incha allah rabbi yow daal yaay nañ ko bàyyi noonu rek. wax naa la bàyyi di woowee kii yaay. wax naa la ko bàyyi di woowee kii yaay kii du sa yaay. yaa ko mag fuuf jabar nañ ko jàppe noonu rek nañ ko jàppe noonu yaay la yaay topp yaay kii xam ne nag instant bu caméra bi jàllee mun na la duma sa yaay. waaw dëgg la waaw. looy tax yaay la rek. waaw di sant rek di santaat waa Thiaré yëpp di woo grand yëpp waaw maa ngi woowaat grand yëpp Adou Faye di la bëggee bu baax waaw maa lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax waaw di bëggee sama grand yi ne sama koñ paa yeeg maire yëpp billaay sa jour dañ may ñaanal na ma yàlla na la yàlla may ndam yàlla na la yàlla may làmb arène sa jour si wax jooju laay dégg te bii nii dama kaa war a wane bàkki Seydina Muhammad di bëggee waa Casamance bu baax a baax a baax a baax ndax man fa laa dëkk Casa laa dëkk sama papa fa la dëkk doomi Casamance laa waaw man yàlla loolu la ma bindee di leen wax rek billaay kii dinaa ko mbee buutee mbee farala bàyyi sëñ Bamba mbee buutee mbee farala billaay wallaay ta loolu de am naa lu ma ci xam ci soose yi laa dëkkoon waaw di nuyuwaat rek waa Kër Massar ñoom Diallo ñoom Père Baba waaw ñoom Hamza ñoom Lac Rose ñëpp ak sama gaay yi maa ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. sa gars yi gunge nañ la de mais waaw gis nga loolu noonu rawatina fi ma dëkk nag Ibou Sarr ak jabaram Ndeye Nguer dañoo sonn ci man lool. billaahi di woo ñëpp waa Kër Massar waa Diouroup Famaak Diouroup Mbarjeem Diouroup Ndoundour Diouroup Ndiodione lépp ñu ñëw jàpp ci quoi ndax bés bi seen bés la quoi waaw maa ngi woo ñëpp autorités yi yëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi incha allahu rabi. incha allah rabi waaw acca Zal Business la le 5 février ci arène nationale nee naa la diggante Mool 1 ak assurance bu Kër Mbay Fall ñooy bëre grand combat bi nee naa leen loolu ku ko tardé nga lépp te la ca gën a neex mooy billet yi 2000 francs la amul coow amul wax.